xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Aziz Ndiaye dekku promoteur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di jaajëfal bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jubal jubanti bi nga xam ne andi na ko fi ba noppi di ko doxal ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku ko xam dina daal di xam que ne activité première am moom mooy importer ay produits yu mel ni que suukar ceeb ak yi ni mel lay daal di def jëlee ko bitim réew andi ko ci réewu Sénégal di ko jaayaat. nee nag ginnaaw ba fu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi pour mu am lu tolloog 500 tonnes ne problème bu ponkal la si doon jànkonteel ne da doon daw booy bëgg a dee te balaa mu doon jot ci li ni mel sax da doon obligé jël xaalisam di ko dugal pour daal di mën a jot 500 tonnes yooyee. waaye nee nag ginnaaw bañ falee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ren dafa daal di toog ci bureau ma ñuy liggéey ak ministre du commerce ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko daal di daal di koy xamal que ne am na lu tolloog 3000 tonnes yi nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko jël daal di ko koy jébbal ndax daa daal di bokk ci meilleur importateur yu nekk ci réewu Sénégal ne li ni mel nag gulet la ñu koy soog a amal ci jëmam ginnaaw ba mu nekkee homme d'affaires ba tey ci réewu Sénégal te ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak équipe am bi ñu àndal liggéey lañ nekkee ci bopp réew mi te jubal jubanti bi ñu daal di oote ci bopp réew mi du akub slogan bi nga xam ne ay kàddu la en l'air waaye ne boo ñëwee ci réalité da ngay fekk ñuy daal di amal pratique bi. donc ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko bu ñu waxantee dëgg rek comme Messi lañ daal di doon ci réewu Sénégal ndax dañoo ñëw daal di xamal sénégalais yu bëri ba noppi nag di dox ci jub. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.